waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom-ñett fukkeel bi ak juróom ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam boole ñu ca ñëm ca gën a bëgg ñoo ngi woon ci aj ak ngëneel yi ci rot suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne dama wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun de dañoo gis ne jihaad moom mooy li gën ci jëf yi jihaad mooy dem xeex ci yoonu yàlla kon xanaa duñu dem jihaad yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la kunna afdalal jihaad hajjun mabruur ni ko yéen jigéen ñi day am ngeen la gën ci jihaad mooy aj gu baax hadis boobu al imam Bukhari génnee na ko kon aj bu dee ci jigéen ñi kooku jihaad la ci ñoom jigéen ñi buñ génnee dem aji ñi ngi am yool bu toll ne ña génn dem ca guerre ba di xeexi ci yoonu yàlla ndiki noonu loolu yëmul sax ci jigéen ñi kese waaye mag ñeek ñu néew doole ñeek ñoom ñëpp loolooy seen jihaad an abu hurayra radiyallahu anhu dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jihaadul kabiri wal daifi wal mar'ati al hajju wal umra nee na ñi mag ñi ak ñi néew doole ñi ak jigéen ñi seen jihaad mooy aj ak umra xam ngeen ni ñi mu tudd fii ñëpp dana jafe ñuy dem di jihaati di dem ca guerre ya di rayante ji loolu day metti jigéen ñi mënuñu ko mag ñi mënuñu ko ñi néew doole mënuñu ko yàlla daal leen di defal beneen xeetu jihaad boo xam ne moom amul rayante muy aj kon ñoom buñ demee aji ñoo ñu dem ca guerre ba ñoo bokk àtte te ci bindu démb ba gisoon nañ ka ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moom kat dafa ragal ba pare néew doole yonente bi sallallahu alayhi wasallam wan ne ko aj mooy sa jihaad dafa am
ku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban ci jëf yi moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ngëm yàlla mooy nga gëm yàlla ba ca topp mooy mu ne ko mooy jihaad ba ca topp mooy aj gu baax mu ne ko aj gu baax googu nag mi ngi gëne yeneen jëf yi lu toll ne jant bi fi muy fenke ak fi muy sowo comme diggante boobu ni mu soree noonu la aj gu baax gëne yeneen jëf yi aj gu baax mooy alxajjul mabruur waxoon nañ ne mooy benn aj goo xam ne dara ci ay mooy yàlla du ci am wala ay wax yi caaxaan wala yu mel noonu ñeene noonu la gëne yeneen jëf yi lu toll ne diggante fi jant bi soo ak fi muy fenk ak fi muy soo xam nga ne diggante boobu maanaam soo ak penku bi boobu diggante sore na trop aj nag noonu la gëne yeneen jëf yi bokk na ci ngëneelal aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen toftale diggante aj ak umra mooy heure bu ngeen ajee rek bu ngeen mënee ajaataat niki noonu heure bu ngeen umra rek bu ngeen mënee umra ngeen umrawaat ndax nee na dañuy dàq ay bàkkaar ak ñàkk ak i bàkkaar dañuy dàq ak ñàkk ak i bàkkaar kon tey yow mi nga xam ne yàlla may na la alal xamal ne aj day yokk sa alal boo dee aj ak ñëw yàlla da lay gën a ubbil kon aj nekkul loo xam ne dafay indi ak ñàkk comme ni ko ñenn ñi gisee xam nga ne ci gannaaw am na fi ku taxaw di wax ci yu mel noonu mooy ñi nga xam ne dañuy xool jaamu yàlla yi daal ñu jàpp ne dafay delloo gannaaw am réew ñoom ñuy calcul seen calcul yu dofee yooyu naan xoolal nit ña lañuy dajale pour aje ko wala lañuy dajale pour tëbaskee ko bu doon def nañ ci nii def nañ ci naa def nañ ci nëleex xamuñ ne ñii di aji wala ñuy fob seen alal di ko def fa nga xam ne fa la leen ko yàlla digal booba ñooñe xoolatuñu luñ cay am ci àdduna ak luñ cay ñàkk ci àdduna waaye ngërëmal yàlla lañ cay jënd payug yàlla it lañ cay sàkku ñoom ñooñee di wax loola àdduna dong lañ xam jàpp nañ ne daal ak yokkute moom mooy loo amee àdduna alaxira ñoom xamuñ ca dara même ku ci tuddoob jullit sax daanaka mën nga ne tur kese la ndax day dem ba julli sax du ko def woor du ko def bu ko neexee yi ko yàlla aay yépp mu nekk ca moom daal du faale yàlla xanaa lu dul bu feebaree ba jàpp ne day faatu ku mel noonu nag nga xam ne moom alaxiraam yakkaaru fa dara kooka moo sañ a taxaw fekk lu yàlla digle nga am loo cay teg waaye jullit bi nga xam ne moom dafa gëm yàlla kooka bu demee di aji di jël alalam di ca def nekkul ne payug àddunaa ko tax a jóg waaye payug alaxiraa ko tax a jóg te àjjana yooyee mu cay ami day benn meetaru àjjana dong lam gëne àdduna bi kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ab yar boo ko tegee fi muy tege loolu dong nee na moo gën ci àjjana moo gën àdduna ak li ci biir te aj gii dalay jox àjjana waaye nag dalay jox sax lu gën a rëy àjjana muy ngërëmal yàlla bëgg la ànd ak loolu nag ñàkk googu ñuy wax ne moo ci tege loolu ci boppam yonente bee ko dàq nee na aj ak umra dañuy dàq ak ñàkk xam ngeen ne mbir yu wërsëg am na ci yoo xam ne ay sabab la yoo xam ne liggéeye koy joxe am yoo xam ne nag yeneen sabab yoo xam ne
topp ndigali suñ borom tabaraka wa taala mooy doon sabab ba. masalan bokk na ci sabab bi yokk wërsëg ngay jéggulu lu bari di def istixfaar. bokk na ci sabab bi yokk wërsëg ngay ñaan. bokk na ci sabab bi yokk wërsëg ngay aj. aj dafay yokk wërsëg. bokk na ci sababu yokk wërsëg ngay sarxe lu bari. yooyu yëpp bu ci ne ay dalil ñëw na ci buy wane ne day yokk wërsëg. ndiki noonu ni nga xam ne noonu lay dàq ñàkk noonu lay dàqee bàkkaar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ko comme tëgg bi uppukaay googu muy uppee foofu muy dugal xaalis bi wurus bi bu ko fekkee ne da koo dugal ci sawara yi noonu muy génnee weñ yi nga xam ne maanaam bokkul ci wurus wi ak sawara wi di ko dàq ne nee na noonu lay aj it di dàqee ay bàkkaar. maanaam lépp lu bokkul ci nit ki da koy dindi ci ay bàkkaar. bokk na it ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo di ne ki nga xam ne dafay aj warwaayam jéego bu mu yëkkati rek yàlla de ko ci bindal tuyaa ba faral ko ca bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne géléemu kii aj du yëkkati ab tànk wala mu teg ab tànk lu dul ne yàlla dana ko ca bindal ab bàkkaar bindal tuyaaba faral ko ci ab bàkkaar wala mu yëkkati ko ca ab garaat. fii gëléem la wax ndax jamono jooja moom lañ daan aje. kon tey ji man nga ne oto ba mbaa nga ne avion ba wala yow mi naawee Sénégal ba Makka diggante boobu nim soree bu doon danga koy dox jéego boo yëkkati tuyaaba boo tegaatee ñu faral la bàkkaar. bu fekkee doxoo ko danga ko yëg avion it yàkka ko doon dox jéego yéen am toll noonu lañ la koy bindale. kon xam nga ne loola rëy na. ki nga xam ne mooy aj kooku mooy ganug yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne alxujjaaju wal ummaaru wafdullah daahum fa ajaabuhu wa sa'aluhu fa a'taahum. nee na ñiy aj ak ñiy umra ñooñu de ñooy gani yàlla yi ñu ñëw ngir yàlla woo leen ñu wuysi ko ñu ñaan ko mu jox leen. lii dañ ciy tegte la ne kon kii aj kuy nangu ñaan la. bokk na ci li nga xam ne moo rot ci aj benn xadis boo xam ne xadis bu xaw a gudd la. ñaari gaay yu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee ñu ne ko ñun kat dañoo ñëw ngir am yuñ la laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu leen neexee dama xabaar leen li ngeen ñëw pour laaj ma ko bu leen neexee nag ma bàyyi ngeen laajal ma seen bopp. ñu ne ko xabaar ñu liñ bëgg a laaj. mu tàmbalee ci kenn ka ne ko yow de danga ñëw pour laaj ma sa génn boo génnee ci sa kër jëm ca Kaaba ka mooy jëm di aji Màkk ak lan nga ciy am ak ñaari rakkaa ya ngay julli ginnaaw boo wëree Kaaba ga ba pare lan nga cay am ak sa daw ga ngay daw diggante Safa ak Marwa lan nga cay am ak boo taxawee ngoonuk Arafa loo cay am ak boo sànnee jamra ya loo cay am. ndiki noonu loj ga ngay loj mooy ray ga ngay ray sa gëléem wala nag wa wala xarma mooy la ngay raye daal pour aj gi loola it loo cay am. ndiki noonu wër ga ngay wër Kaaba ga bisu aj gi loo cay am. bi mu waxee loolu waa ji daal di waat ci yàlla ne ko lii nga wax de moo taxoon ma ñëw di la ko laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko yow de bus boo génnee heure boo génnee sa kër jëm ca Kaaba ga nga xam ne mooy dangaa pour jub di aji ji sa
gëléem gi nga war day du teg ab tànk wala mu yëkkati ko lu dul ne yàlla dana la ci bindal ab tuyaaba faral la ci ab bàkkaar mu ne ko ñaari rakkaay ya ngay julli nag ginnaaw boo wëree kaaba ga ba noppi loolu dafay tolloog goreel ab jaam boo xam ne ci xeetu Ismaïl la bokk mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ndax Ismaïl ci maamam yi la mu ne ko wër daw ga ngay daw diggante Safa ak Marwa nag loolu moom day tolloog nga goreel juróom-ñaar fukki jaam taxaw ga ngay taxaw ca ngoonuk Arafa nag yàlla dafay wàcc ba ci asamaan su mujj si muy puugarante woog yéen ci malaaka yi naan leen sama jaam yi day dañ ma dikkal nekk ñu fandaañu jóge ci yoon wu xóot wu ne barab bu xóot bu ne ñu jóge fa maanaam fu ne rek nee na ñuy yaakaar sama yërmande seeni bàkkaar de buñ bari woon ba toll ne limu beeñ bi wala taw bi wala puritu géej mi danaa leen ko jéggal kon nag yéen sama jaam yi man ngeen a jóge foofu dem Musdalifa nekk ñoo xam ne jéggal naa leen ak képp ku ngeen fi ñaanal mu ne ko sànni ga ngay sànni jamra ya nag xeer wu ne di jéggal nañ la ci bàkkaar boo xam ne ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi la bokk noonu la ko toppee ba xadis boobu jeex kon fii la ñuy yem incha allah bu ñëwaatee gën a continuer ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci aj subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي